Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, soppe yi, xarit yi, wëllëre yi, gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si waat na ci kattanu yàlla ak mbaaxam, fas yéene waxtaaneek yéen ngëneeli suuratul Ixlaas comme nañu ko defe woon ci basmala. ñu yéene ci jaamu suñu boroom, yéene ci itam wasaare njariñ ci jaam yi. saar bii di suuratul Ixlaas bari na ay njariñ, bari na ay ngëneel. saar la bu yàlla bëgg, ndax dañu wax ni am na benn waay boo xam ni dañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko waa ji daal dañu ànd ak moom ci tukki, wante buy julli rek suratul Ixlaas lay tari, maana qul huwa allahu ahad. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo waa ji mu ñëw mu laaj ko ne ko lu tax boo dee julli rek di tari Ixlaas? mu ne ko dama bëgg saar wi. yonent bi ne ko bëgg bi nga bëgg saar wi moo tax yàlla bëgg la, bëgg bi nga bëgg saar wi mooy tax ëllëg nga dugg àjjana. mu mel ni kon saar la wu nga xam ni su ko yàlla defee ci sa xol am nga chance su yàlla bëgg la, am nga chance su dugg àjjana. mu nekk saar bu nga xam ni bëri na ay tur ngir tedd nga, ndax dañu wax ni lépp lu tedd dafay bëri ay tur. looloo tax arab yi ne xel moo gën a tedd ci nit, moo tax xel bëri ay tur. arab yi tudde nañu xel al aql, tudde nañu ko al xija, tudde nañu ko ay ar-ra'y, tudde nañu ko al xijr. bari na ay tur ngir te dangaam moom xel. soo demee ci àll bi, gaynde moo gën a tedd ci rab yi ndax moo di buuru àll bi, moom itam noonu la bëree ay tur. asad turu gaynde la, allay turu gaynde la, xaydara turu gaynde, ak yeneeni tur yoo xam ne bari na lool. li tax nag moo di ne daf di rab wu tedd. li tax xel bari tur moo di daf di lu tedd, ndax nit su yàlla dindee ci moom xel tegatu ko benn service. ñu ne itam Ixlaas am na 2 fukki tur. li tax nag ay turam bari moo di ne dafa tedd. wax nañ ni suratul Ixlaas moo di leeru alquran, maanaam nit leeram moo di 2 bëtam, ndax ci lay gisee. ñu ne alquran su fekkonte ne jëmm la, bët ya muy xoole moo di Ixlaas. ñu wax ne alquran ba mu jeex fatiha ci gën, saar yi ñëw ci ginnaaw fatiha yi yëpp fatiha la ñuy firi.
maana fatiha lañu leeral moo tax ñu ne kon fatiha moo gën ci alquran ñu ne ayatul kursi moo di sangu saar yi moo di sangu aaya yi aaya yëpp ayatul kursi moo di seen sang kon ayatul kursi moom itam am na ngëneel ñu ne suratul ixlaas moom moo di carte d'identité yàlla ndax moo wane melokaanam ñu ne suratul inshirah te moo di alam nashrah laka sadrak neneen moo wane sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sayyiduna muhammad soo jàngee alam nashrah da ngay gis ni yàlla tudd na ci turam lu bari daanaka ay turam rek la alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka widraka alladi anqada dahrak wax ne ne kaaf yooyu yëpp turu sayyiduna muhammad la moo tax kon saar wi di sayyiduna muhammad ñu ne falaqi ak naasi ñu ne jumtuwaay la bu yàlla jox doomu aadama bi pour mu mën cee aaru ndax falaqi moo lay aaral bépp ay wula jóge ci biti naasi di la aaral bépp ay ak bépp musiba bu la jóge ci biir mbokk yi gis nañ ne am réew dana am soldaar yoo xam ne ñu nga ca frontière pour ay bu jóge ci biti réew mi ñu mën koo dékku bu du dugg ci biir réew noonu la falaqi mel ci nit ki gis nañ ne itam am réew am na soldaar yu nga xam ne ñu ngi ci biir réew pour ay ñu nekk ci biir réew mi ñoom ñu mën koo fay ñu ne noonu la naasi mel ci nit ki moo tax boo ne qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin ida waqab wa min sharri naffaathaati fi l-uqad wa min sharri xaasidin ida xasad ayu jibarkat ay buy raam ci guddi gi ayu ko añaan ayu seytaane yi ak rab yi yépp falaqi daf leen di daq su doonee naas yi da nga naan qul a'uuzu bi rabbi nnaas maliki nnaas ilaahi nnaas min sharri alwaswaasi alxannaas alladi yuwaswisu fi suduuri nnaasi mu di intérieur nit ki waaw fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas mu di intérieur nit ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni seytaane dafay daw ci nit ni deret di dawe ci nit seytaane dafay daw ci nit ni deret di dawe ci nit moo tax bul jàppee ne seytaane jëmm la ñuy taxaw di wax ak yow seytaane esprit la xalaat bu bon bi la dugg ba ngay fexeel sa dëkkandoo wala xalaat bu bon bi la dugg ba ngay fexeel sa mbokk wala xalaat bu bon bi la dugg ba ngay fexeel ki nga bokkal service xalaat bu bon boobu moo di seytaane ci yow soo jàngee naas yi dafay daal di dàqo kon mbokk yi mag ñi wax nañu ne saar yii ku leen jàng loo ci yéene rek yàlla defal la ko moo tax boroom xam-xam ba nitu yàlla ba daal di wax ne ad'u bi bismillahi wal mathani wa ayati alkursi dil maani wa surati al-ikhlas dil tamjidi wa faaza man maata ma'a at-tawhidi wa man daa bi di ala al-yaqini yujab bima raama min al-matini ñu ne suratul ixlaas maanaa ñu ne fatiha ayatul kursi ak lixlaas nee na képp koo xam ne bëgg na réussir ci liggéeyam wala nga bëgg réussir ci sa commerce wala nga bëgg réussir ci sa njàng wala nga bëgg mucc ci musiba yi wala nga bëgg wér ci feebar yi nee na nga sax ci fatiha ayatul kursi ak lixlaas
soo ci tegee falaq ak naas mu di musluwaay bu wér soo ci tegee suratu sharh yàlla leeral say mbir kon mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man futiha lahu fi duaai minkum futixat lahu abwaabul ijaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku yàlla xiir ci ñaan nee na fas yéene na laa nangul ndax ubbil na la buntu nangu yi beneen riwaaye ñëw ne futixat lahu abwaabul janna beneen riwaaye ñëw ne futixat lahu abwaabur rahma kon képp koo xam ne yàlla xiir na la ci ñaan ubbil na la ñetti buntu nangu buntu yërmande buntu aljanna mu mel ni saar wi di surat al ixlaas am na cause bu tax mu wàcc dañu wax ni yéeféeri màkk ya dañu yebal Amir ibn Tufayl ne ko soo demee ci Muhammad na nga ko laaj yàllaam gi ndax wurus la wala dénk la wala doj la bi mu ñëwee laaj yonent bi ci la Seydina Jibril wàcc ne ko qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad Amir ibn Tufayl ne ko 360 yàlla mu ngi ci kaaba gi mënuñoo faj suñuy soxla te bis bu ne ñu sukk ci seen kanam di leen ñaan kon ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukk segam moo mënta faj soxlay jaam yi rawatina benn yàlla kon wax ñu leneen wax ne ni loolu moo waral saar bi wàcc ñi ne déedéet wafdu Najran te moo di nasaraan di chrétien yi jóge woon Najran ñoo ko laajoon ne ko melalal ñu sa boroom moo tax saar bi wàcc ñi ne déedéet yahudu Madinatul Munawwara ñoo ko laajoon ne ko dañu bëgg nga wax ñu sa yàlla ji nu mu mel ak lan la ci la saar wi wàcc yonent bi ne leen qul huwa allahu ahad yàlla kenn la yahud yi ne ko bu ñu fonto ndax yàlla bu dee kenn itam yow kenn nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen déedéet man duma kenn ndax nit ruu la ak bakkan te yàlla ruu kese la du bakkan yàlla amul bakkan ruu kese la mu ne ko nit itam dafa judd ci diggante ñaar moo di ndey ak baay te yàlla kenn juru ko mu ne ko nit itam dafay dund ci diggante ñaari mbir mu di asamaan ak suuf te yàlla fa mu nekk asamaan nekku fa asamaan amu fa suuf amu fa mu ne ko itam te nit dafay dund ci diggante ñaari jamono mu di guddi ak bëccëg te yàlla fa mu nekk jant amu fa ba guddi ak bëccëg dégg nga di ko tiim maanaam ba guddi ak bëccëg di ko awante mu ne ko itam nit dafay dund ci diggante ñaari xew-xew mu di dund ak dee te yàlla ci benn xew-xew rek lay dund mu di dund yàlla dund la am wante amul dee mu ne kon nag wax leen ma leneen yàlla kenn la moo tax kennam jooju yahud yi fa leen ko bàyyi ndax xam ne nekk kennam jooju moo wér mu mel nii comme ñetti wax yooyu moo ci am ci li boroom xam-xam yi bind mu mel ni saar wi di suratul ixlaas bëri nay njariñ ay njariñam kenn mënu ko lim kenn mënu ko takk moo tax ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng saar wi di suratul ixlaas bu masaana am mettit daan na ko jàng suratul ixlaas ak falaq ak naas daan na jàng ñetti saar yooyu di ko taf ci yaram bi di ko raay tabarakallahu ba la mu mën a raay ci yaramam saa bu ko masaana def mettit wa daf daan daal di wàcc ñu ne itam musluwaay la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosoon na ko dénk Seydina Ali benn góor gu mag ci borom xam-xami réew mi ñu koy wax alxaaji Ibrahima Sakho
wax nañ ni médecin musu ko tiim ndax moom alquran la daan fajo te nee na ñetti saar yi la daan fajo moo di suuratul ixlaas ak falaq ak naas kon mu mel ni mbir mi ci ngëm rek la waaw mbir mi ci ngëm rek la parce que ngëm yàlla toll rek noonu la yàlla di walloo noonu la yàlla di fekk see mu mel ni suuratul ixlaas wax nañu ne képp koo xam ne jàng nga ko ci takkusaanu arafa taxawaayu arafa ca takkusaan nga jàng ko junni yoon nee na loo ca ñaan yàlla jox la ko ñu ne itam képp koo xam ne julli nga timis ba noppi nga def 2 fukki raka bu nekk nga jàng ca fatiha ak lixlaas nee na yàlla dana la wattul sa njaboot nee na rab du leen mënal dara musiba dana leen teggi yàlla dana ñoŋal sa alal yàlla dana aar sa kër yàlla sax dana aaraale say dëkkandoo te yàlla dana la musal ci sukuraat dana la musal itam ci tiitu yawmal xiyaam loolu tax ñu wax ne saar la wu bëri njëriñ tudd na nag suuratul ixlaas mooy turam bi gën a siiw li tax ñu tuddee ko suuratul ixlaas ñu ne ndax li annaha suuratun xaalisa lillah laysa fiha dikrun min amri dunya wal axira ñu ne dafa nekk saar wu sell woo xam ne yàlla tudd ci mbiru àdduna tudd ci mbiru alaxira jëmmi boppam ja rek la fa tudd loolu tax mu tudd suuratul ixlaas soo demee ci Abu Saïd al-Hanafi nee na tuddee nañ ko suuratul ixlaas li annaha tuxlisu qaari'aha min shadaa'idi dunya wa sakaraati al-mawt wa zulumaati al-qabr wa ahwaali al-qiyaam ñu ne ndax soo dee jàng suuratul ixlaas yàlla daf lay musal ci tartari dund maanaam dund bi di ci nekk ci fitna ak i benk ñenk yépp ak i coono nee na yàlla da la ciy musal moo tax ñu ne boo ko dee jàng doo ñàkk dépense nee na itam yàlla dana la musal ci sukuraat bu metti ak lenn mu bànneel ak tiitu yawmal xiyaam ñu ne saar wi di suuratul ixlaas nee na tudd na suuratu tafrid tudd na suuratu tajrid tudd na suuratu tawxid tudd na suuratu najaat tudd na suuratul wilaaya ñu ne soo bëree looy jàng saar wi di suuratul ixlaas da ngay am wilaaya maanaa da ngay nekk waliyu yàlla looloo taxoon benn waaye doon julli fajar bu mu dee julli fajar yonent bi ne ko rakka bu njëkk bi nañ ci jàng qul yaa kaafiruun rakka ñaareel bi nga jàng ci lixlaas ndax loolu dafay tax nga nekk waliyullah moo tax imam Ghazali wax na ni soo dee def salaatul istixaara nee na ñaari rakka yooyu ngay julli nee na ñaari rakka yooyu ngay julli benn rakka ba na nga ca jàng qul yaa kaafiruun ñaareelu rakka ba nga jàng ci lixlaas moo tax itam ñi dem Makka di def umra wala aj suñu dee armal ñaari rakka yu ñuy julli bu ñu sangoo ba noppi bëgg nañu ci nga jàng ci suratul kaafiruun ca rakka bu njëkk ba rakka ñaareel ba nga jàng ci lixlaas soo demee ba ca Kaaba ga itam di julli foofa ca Kaaba ga bëgg nañu ñaari rakka yam fay julli rakka bu njëkk bi nga jàng ca kaafiruuna rakka ñaareel bi nga jàng ci lixlaas kon loolu day wane ne ñaari saar yooyu ñaari saar yuy joxe wilaaya la tudd na suratul maarifa tudd na suratul nisba li tax mu tudd suratul nisba moo di ne mooy portale yàlla ñu ne tudd na moom saar wi suratul muawwida li tax mu tudd suratul muawwida ndax sidna ali karamallahu wajhahu nee na keroog ba nga xam ne sayyidatuna fatima may nañ ma ko ba may ciital nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na jox ma ñaan bu am solo ndax daf ma wax ne ma yow ali taawaz bi qul huwa allahu ahad wal muawwidatayn fa ma taawada al mutaawiduuna bi xayrin minhun mu ne ma yow ali na nga musloo fatiha lixlaas ak falaq ak naasi nee na ndax ñii muslu ñëpp amuñu musluwaay bu toll ni lixlaas ak falaq ak naasi mu mel ni kon dugg ci jat yeeg karab-karab yeeg yépp sonal sa bopp la loolu taxoon
suñu góor gu baax googu di alxaaji Ibrahima Sakho yal na yàlla ko leeram moom ñëpp wax nañu ne ñetti saar yi ñoo nekkoon musluwaayam. jóge nañ ci sidna Usmaan radiyallahu anhu mu ne dafa feebar yonent bi ñëw seetsi ko bi mu ko seetsee def ne ko danaa la jox ñaan gu am solo nga koy ñaani di ko musloo ñaan gi moo di bismillahi arrahmani arrahim u'iiduka billahi alwahidi alsamad alladi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad min sharri ma tajidu min adam. nee na bi ma yonent bi ñaanale lii ba noppi nee na jox na ma ci ndigal ne ma yow Usmaan na ngay sax ci ñaan gi di ko ñaane. mu mel ni saar wi di surat al ixlaas tudd na surat al asaas. ñu ne ndax li tax yàlla alagul asamaan ak suuf nee na suratul ixlaas a tax. law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata. mu waxaat ci alquran ni takaadu alsamawatu yatafattarna minhu wa tanshiqu al ardu wa taxiru aljibalu hadda an dacaw lirrahmani walada. takaadu alsamawatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru aljibalu hadda an dacaw lirrahmani walada. kon li tax asamaan ak suuf yàlla alagu ko suratul ixlaas a tax. moo tax ñu ne tudd na ba tey suratul maania, maanaam saar la woo xam ne dafay tax nit ki du dugg safara. loola tax ñu ne 12000 lixlaas nee na fidaawu la ci ku bëgg a gore ci safara. moo basma la ñoo yem, boo ci defee 12000 yàlla goreel la ci safara. moo tax ci al isra wal mi'raj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko inna a'taynaaka suurata al ixlaas wa hiya min daxaa'iri kunuuzi arshi wa hiya maani'atun min adaabi al qabr wa najaatun min an niiraan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko jox nanu la suurata al ixlaas jële ko ci ndëxante fi ndambe arsh. saar la woo xam ne dafay tax nit ki duñ ko mbugal ci bàmmeelam te dana mucc ci safara. loolu tax Qurtubi di boroom xam-xam bu mag wax ni képp koo xam ne jàng nga suuratal ixlaas ci feebar bi nga xam ne ci nga génnee àdduna nee na kenn du la fitnaal ci sa bàmmeel. nee na itam te bàmmeel du la nag te nee na itam bàmmeel du la nag te nee na itam boo dee jégg siraat malaaka yi ñoo lay jàlle.